lii rek moo nu mën a musal ci tartari bés penc ba ak njàqare ak tiit ya te bés bii doy na waar ba jéggi dayo bu la suñ borom wuññiloon ya fay xew won la ko dootoo lekk dootoo naan sunu borom nee na bés bii buñ ne la woon kaay ñu dugal sa baay sawara dugal ca sa ndey dugal ca say doom dugal ca sa mbokk yi yépp ak sax say xarit ak ñi nekk ci kaw suuf ñépp te nga mucc nga daldi nangu fa saasa bés bii kon kenn mun la misaal nu mu mel kon ku réer wala ku yaafuus wala ku nar a alku rek mooy nekk ci li ko neex bu ñu waxee mu naan sëriñ bi mën na lépp wala samay mbir wekk naa ko sëriñ bi waaw ndax sëriñ bi nee na la wekkoo naa ko doo ko dégg mukk ci gémmiñu sëriñ bu mat sëriñ nee ñu sëriñ Tuubaa mas naa wax taalibe yi ne leen ku gis foo xam ne mën na faa amee àjjana te du jaamu yàlla na fa dem ndax fii fi man amu fi ñi ëpp ci taalibe yi nag umpale nan lan mooy ak taalibe lan mooy murit murit mooy ku namm àgg ca yàlla am ngërëmam taalibe mooy kuy sàkkoo àgg ca yàlla am ngërëmam sëriñ Tuubaa dafa jóg dëgmal suñ borom subhanahu wa taala kon booba la nekk muridullahi bu wér waaye suñ borom joxoñ ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mu dem ci moom kon doon taalibeem bu wér di ko liggéeyal di ko roy ci lépp ba Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moom mat ko teg ko ci loxo yàlla dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi kon waxtu wi nga bëggee dem ca sunu borom laq ngërëmam jóg jublu ko booba nga nekk murit lii bu amul jarul wuyoo murit ndax doonoo ko waxtu wi nga ñëwee ci sëriñ bi jox ko sa bopp di fi sàkku si àgg ca yàlla laq ngërëmam di jëfe ndigalam te mooy li yàlla digle di moytu ay terem te mooy li yàlla tere ngay door a nekkub taalibe kon am murit mënta bëgg lenn lu dul yàlla ab taalibe tamit du nekk ci li ko neex kon nan ngay mën a yaakaare sëriñ Tuubaa di ko wuyoo yaakaar ci moom àjjana ak mucc ci sawara ba noppi doo jëfe ndigalam doo moytu ay tereem sëriñ Tuubaa mas naa wax ñu ko siyaare si woon ne leen ba du ngeen yàq sama der ñu ne ko Mbàkke lu yàq sab der mu ne mooy fu ngeen dem di ma wuyoo te duñ leen seen mukk ca la neex yàlla kon nanu delloo njukkal sëriñ Tuubaa te bañ a yàq ab deram ci di jaamu yàlla bu wér te nu ragal yàlla bu baax a baax wa alam bi anna al fawza la yunaalu illa min attaqwa ala ma qaalu sëriñ Tuubaa nee na texeeg àdduna ak alaxira ci ragal yàlla rek nga ko mën a amee idi tuqaa miftaaxu kulli xayri faalam wa miglaaqun li kulli dayri nee na ndax ragal yàlla mooy caabi bii ubbi bunti lépp luy jariñe mooy tëj tamit bunti lépp luy lore fa laysa yaati min siwaahu abada durrun wala nafun huna qul wa gada nee na ndax fii di àdduna wala fa ñu jëm di alaxira kenn du lore wala jariñe ku du subhanahu wa taala lii lépp di wax ju wér ndax sunu borom moo ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasibu boo ko ragalee moom sunu borom tabaraka wa taala dëggi ragal dina la woon buntu ci lépp loo dugg di la wërsëgal foo ko dut fooge dellu waxaat ne wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra boo ko ragalee dëggi ragal moom sunu borom subhanahu wa taala da lay defal ak jàppandal ci say mbir dellu waxaat ne wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra boo ko ragalee dëggi ragal moom suñu borom subhanahu wa taala loo def ci sofaan dala koy soppil aw yiw defal la ak pay gu rëy goo jortul woon dellu waxaat ne inna alladina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maghfiratun wa ajrun kabir ñi ko ragal dëggi ragal da leen di tabbal ci yërmandeem ak njëggalam defal leen pay gu duun lool te mooy lahum ma yashauna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinin li yukaffira anhum wa aswa alladi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun lu leen soob la ñuy am fa suñ borom tabaraka wa taala te loolu mooy payu ñiy rafetal seeni jëf te njuumte luñ mën a def luñ mas a def ñoom suñ borom da leen koy soppil pay gu duun te gën fopp lañ daa def kon mbokk yi fattaqu llaha mastataatum wasma'u wa ati'u wa anfiqu xayran li anfusikum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nanu ragal yàlla suñu kemt lay kattan dégg ay ndigalam te di ko topp te fas yéene cee sax te fas yéene sax ci lu baax ba faw ndax suñ bopp dong lañ koy defal képp koo xam ne nekk nga ci lu dul noona tuub ko tuub gu sell te fas yéene bañ caa dellooti ba faw kon sunu borom ci yërmandeem ju yaatu ji dina la ko soppil aw yiw tabbal la aljana te lu bàkkaar rëy sunu borom mën na la ko jégal boo ko tuubee tuub gu sell te nu góorgóorlu ci jaamu yàlla yi bu baax a baax te dëppale ko ak sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jaamu gi nag nañ ci jiital julli juróom yi te fonk leen bañ leen a sàggane nee ñu suñ borom subhanahu wa taala
bu yowmal xiyaamee julli juróom yi lay njëkk a xool ëllëg bu fekkee daa nga ko defee nim la ko digalee woon du seetaat sa jeneen jëf da lay dal di tàbbal àjjana fasaasa waaye bu fekkee daawoo ko matale mu xool sa yeneeni jëf te ñuy woor weeru koor di natt azaka ci alal ju ko mate aj màkka bu jàppandee tey sant yàlla bu baax ci xéewal yim nu defal te bañ a bew di muñ mbooleem natt bum nu teg te bañ a saalit baa ñu koy jiiñ kenn ku dul moom ndax moo ne ma asaaba min musibatin illa bi idnillah amul dara luy dal ci kaw kenn lu dul ci ndigalam mu waxaat moom suñ borom ne ma asaaba min musibatin fi l ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha amul benn natt buy wàcc ci kaw suuf wala ci nit lu dul ne bindoon naa ne dina wàcc ci waxtu woowa wala dina dal diw ca waxtu woowa Sëriñ Tuubaa leeral nu ko ne wa kullu ma axtaana lam yakuni yuridu an yusibana fi zamani kadaka ma asaabana lam yakuni yuridu an yuxtiana min mahani lépp loo xam ne mooy nanu sunu borom daa bëggul woon mu dal nu lépp loo xam ne dal nanu sunu borom bëggul woon mu moy nu te ku sunu borom teg nattu nga muñ ko lam la cay bindal ciw yiw moom rek a xam na muy toll ndax yaatu innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab ki yàlla defal xéewal mënoon na ko koo xañ ki yàlla teg nattu ak lu mu metti metti mënoon na koo teg lu ko yées te kenn du ne ko lu tax kenn ku ne kon war naa xalaat ci ni ko suñ borom melal ak lim ko defal ci biiri moroomi jaamam yow mi am ana loo gën a ki ñàkk yàlla la neex mu may la muy xéewal ci yow yàlla la neex mu xañ kii muy nattu ci moom mu am lu ci suñ borom jublu loo xam ne moo gën ci moom ci bu ko ko tegul woon yàlla du def dara ci neen ana loo defal yàlla ba tax mu may la dara boo seetantalee sax di nga xam ne bu doon fayantoo ak yow toroxal la kon dara waru leen lu dul jaamu ko te sant ko yow mi wér war ngay xalaat ca ña tëdd ca hôpital ya ñii ñi nga wékk seeni tànk ñii mënuñoo toog ñii mënaluñ seen bopp dara lu ñuy def des leen koy defal ñii di xaar dee ñii yor tawat yoo xam ne du wér mukk ñii di wéyale mettit woo xam ne leer na leen na yàggatul suñu borom jël seen bakkan waaw ana loo gën a ñii ba tax suñu borom boolewu la ca ñoom dara yàlla la neex mu wéral la muy xéewal gum la defal yàlla la neex mu teg leen ko muy nattu ci ñoom ngir lum leen koy wotteel kon dara warul leen lu dul jaamu ko te sant ko yow mi yàlla defal doole moo xam ci sa jëm wala nguurug àdduna war ngay xalaat bu baax ci ñi néew doole wala ci ñi nga yilif ana loo leen gëne ba tax yàlla teg la ci seen kaw dara lépp coobare suñ borom la bu ko neexoon ci xefu bët rek mu def la nga gën a suufe ci nit ñi gën cee néew doole kon àndala ko dal te jaamu yàlla te sant ko yërëm nit ñi ni la yàlla yërëme sutural nit ñi ni la yàlla suturale yàlla mën naa seetaan lool waaye buy saafara mbir mooy rawug melax te ku mën a faj mbir te defu ko di muñ te yàlla rek tax ku jara weg la yow mi yàlla def ay nit doy loola dénk la seen bopp war ngay xalaat bu baax ci ñoom yéen a bokk doon ay nit bokk ku leen meññ muy aadama alayhi salaam kon am na luñ jàpp ne moom la la yàlla jagleel lu ñu amut muy xéewal ci yow ba tax na ñu di la sukkal ak raamal di la lëggéeyal di daf sa bànneex lu ñu am yët la lu ñu jur jox la kon yow dara warul la lu dul jël sa dund gépp jox ko yàlla sa doole nga jeexal ko takk ci moom loo am def ko ci moom di xeexal lislaam foo toll di teg ñi la yàlla booleel ci siraatal mustaqim ku ne la war nag waaye yaa ci raw yow mi yëg sa bopp ba jàpp ne yaa gën diw ngir li nga foog ne daa bokk ci yax bu dijj mu bokk ci yax bu sew wala yow géer nga muy laneen xalaatal bu baax da ngeen di maase dijjle wala ngeen maase sewle rek ndax yéen a bokk ku leen meññ muy sunu maam ñun ñëpp aadama alayhi salaam wa aadamu bayna al maai wa tini yanjali aadama alayhi salaam ci ban ak ndox rek lañ ko binde ngëneel nekkul ci yax wala askan ni ñuy natte am ndox wala diwlin ci liitar di natte ab guddaay ci meetar di natt aw tàngoor wala seddaay ci thermomètre noonu la sunu borom wutale ngëneel nattukaay inna akramakum inda allahi atqakum muy taqwallah ragal yàlla rek sunu borom nee na nit ki mi ngi gëne moroomam ci gën koo ragal yàlla kon yàlla rek a xam ki gën moo ne diw mi naan diw duma ko may sama doom ndax lii la wala duma sëy ak moom ndax laa la am na ci askanam wala moom ci boppam ñuy def loo xam ne ñenn ci askanu ki muy bañ jombale nañ ko seen bopp ngir bon wala ñaaw gu jëf jooja ñaaw am na ñenn ci askanu ki muy bañ ñuy sàmmonteeg seen diine ak di bàyyi xel seen borom ci anam goo xam ne ñenn ci askanu kiy bañe wala moom ci boppam defuñu ko nit ñëpp Adama mooy seen baay Hawa mooy seen yaay moo tax Sayyidina Ali karamallahu wajhahu wax ne nit ñi ñoo yem ciw askan
annaasu min jihati tamthili akfaau abuhumu aadamu wal ummu hawaaw kon xalaatal bu baax boo bëggee gën saxal ci ndigali suñu borom yi tey moytu ay terem bañ a yëg sa bopp te bañ a xeeb kenn suñu borom dafa mas a yónni sayyidina Jibril alayhi salaam ne ko demal adduna nga xool fa loo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko bi sayyidina Jibril alayhi salaam ñëwee adduna wër ba sonn wër ba dajal dellu ca boromam suñu borom subhanahu wa taala suñu borom ne ko ana loo indi loo fa gis mu ne ko wër naa ba dajal de waaye gisuma fa loo xam ne maa ko gën suñu borom ne ko delluwaatal nga xooli mu ñëwaat wëraat ba dajal romb benn xaj bu médd ba yàqu mu di ko waaji jël bàyyi ko dellu ca borom subhanahu wa taala suñu borom ne ko ana loo indi loo fa gis mu ne ko wër naa ba dajal waaye gisuma fa loo xam ne maa ko gën ab xaj bu médd ba yàqu daal laa gis ma doon ko waaje jël ma xalaat ne gënuma ko ma bàyyi ko suñu borom ne ko xaj boobee de boo xalaatoon ne yaa boo jàppoon ne yaa ko gën ba indi ko fii fi man danaa far sa tur ca diwaanu malaaka yi gannaaw loolu bokk yi kon nanu boole suñu bopp bu nu nangu mukk kenn du ñu féewale nanu maase boole suñu bopp ba doon benn bañ a xajal seytaane suñu diggante soppante wóolante di diisoo bañ a xeebante jàppante bu dëgër ba dara du nu mën a teqale bokk xalaat bokk yéene nu doon jenn jëmm joo xam ne lu metti sa morom metti la luy sa bànneexu moroom di sa bànneex kenn ku ne di bëggal moroomam li mu bëggal boppam sa soxlas moroom di sa soxla di yërëmante di dimbalante di demlante kenn bañ a gis ngëneel ci boppam ci kaw moroomam kenn ku ne la moroomam fonk mu fonk le ko rawatina lu mel ne ab sëriñam te bañ ko koo xeebal ndax kenn ku ne ab sëriñam toll na ko foo xam ne boo ko xeebalee du ngeen mën a ànd te kenn ku ne bañ a xool sikki moroomam ndax ku sikkitee ànd ak nit doo ànd ak kenn ndax koo xool ci moom sikki gis ko yàlla rek a jagoo mat di moytu rambaaj ak yàq sunu derum moroom ku ñu ñëw fi yow di wax ci moroomam ab sofaan bu ko ko may bu ko ko nangul lu ko may yéenay bokk bàkkaar ba te kuy jëli di la indil noo mën a def mu yóbbul la te nit ñi léegi dañuy denc seen fukki kilo ayib di weer sab liibar bala ngaa wax ci kenn lu dul noona xoolal sa bopp ba xam am nga loo bëggul kenn xamal la ko bu nu defee nii rek yàlla dina sotti yërmandeem ci noonu ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne aljamaatu rahma te dina nu dëgëral ba dara du nu mën a néewal doole wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu